topp yàlla sunu boroom daa war bépp jullit rawatina ñun murit naka la nu koy defee Sëriñ Fallu Mbàkke waxoon na ko. yéen murit yi nag dama leen di digal li ma leen di digal mooy topp yàlla rek topp yàlla nag boo ko déggee dina rëy lool waaye yàlla ci boppam moo rëy xam na ni nag mbindeef amul doole jaamu ko ma santaane ku ne mën nga koo def te du yàq ci say soxla dara loolu nag juróomi yëf rek la da ngay nangu ci sa xol ni yàlla rekay buur da ngay nangu ci sa xol ni yàlla rekay buur wax ko ci sa làmmiñ itam muy dëgg ci yow nga ne ashhadu an la ilaha illa allah nga ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu abduhu wa rasuluhu boo ko waxee xam nañu la nga wax dëgg la ci yow jëfe ci topp dafa da nga koy wax da nga koy yéene lëf da nga koy yéene jëfe ko jëf ji itam li mu ci santaane lu yomb la yéen yëf rek la julli yi juróom moom la bis yi moom xam nga suba ak tisbaar takkusaan ak timis ak gee julli leen yomb na lool juróomi julli rek la diggante bu ci nekk ak morom ma fu la soob mën nga ko fee def lu la soob it mën nga ko caa def ci say itte ba bis bi jeex mu des at mi itam li ma la ci sant moo di boo liggéeyee ba am dara ci sa alal mbaa sa mbay nga def ci asaka. Kazu Rajab bisub Sëriñ Fallu Mbàkke.